léegi daal léegi de xam nga lu baax ah gis nga de ñi laa ko bëgg defee nag chaque jour premier jour koor bi nii ay kay aw lu baax rek lay def bu ko defee li moom suñu nijaay bi moom na kontaan ci sama nijaay chaque jour kontaan ci man doy na waar ma ne xamu si ko kon nan laa war a def fexe koo baaxal rek comme ni ma ko defee xam nga may sama day xool ci man baax na ani caat bi caat de mooy ñëw raxasu bi la dem tey raxasu bi la fi baax moom yow yaa yàlla suba du mën a andi raxasu du mën na mos. yow indi raxasu kase caat nga nekk fii di am lay wax suba moom raxasu du moom. yow lii doo mën a yow xam nga nga yem si àdduna raxasu yi daal mën na rek nii ngay nekkee ak man chaque jour. waaw yow la rek xam nga dem woo sama nijaay. xam naa koor gee ko jàpp moom génnul soo ba tey. nijaay. loolu pare ni kaay loolu. Basa bi nag bu ko lalati fii waaw dee koy bon nag man dama mën di cëppeelu fii xam nga cëppeelu bii mënuma ko waaw basa bi dee ko lal fale yow moom boo booree da ngay naqari rek xaw ma lan moo la dal non xiif bi la rek waaw man dama xiif damay xel di nelaw rek waaw ñun ñëpp a xiif bismillah xam naa dog sax léegi mu war a jot moom li jot des moom bare si taatu bari nga wax. salaamaaleykum maaleykum salaam yow Modou foo nekkoon ah damaa kii bayil dox Modou waaw daa leen di bayil dox wuyu ma bayil dox laa bayil dox man may wax yow tamit doo doog muri nit dañoo xeex li muy wax moo ma jaaxal may xoole nii rek yow xaaral yow xam naa fi ma lay jàpp xam naa fi ma lay jàpp nga xiif rek waaw baax na xam naa sax ci xidma lee mu ñëw xam naa yoon bi moo sori rek waaye xam naa moom lee mu ñëw moom xam naa léegi ñu egsi wax li kaasi mu fees def ma naan kay kaam wala mën naa doxee ba heure bi ñu doon yow ak yow café du am. dañoo woor yow kii sa mag la jox ko ceeb maa ngi teg ci ne vidéo bi ngay wax naan ay raxasu xaw ma lan dootoo ko tàng rek la dootuma tàng raxasu man moom siyu ma doo tax mu raxasu ko tam doo tax mu raxasu yow kan moo ko war a tam xanaa ñoom ñi aye man ayoo ma ayewaale réew la nelaw rek nga fi nekk na la nekk dañ ne ko lekk awa faw bés ma jógee ci yow teel sa loxo dama raxasu acca te naa ne sax léegi nga ñëw raxasu woo ñëw di toog waaw yow di jël fii barti bëre waay ko noppi doy na ay course la ay door de xam naa corona moom buy ñëw si kër gi moo ko fi indi ndax yaay génn yaay corona doy dof dof bu andi ko fi mari la yow moo ko fi andi parce que mooy daloo rek ay waaye lan dem ne sere taxawal nii foo jëm bi dala nekk yaay ñu nam yow lii nu def lii ay lii karal la talaguñu lii te bu ñu mën a bu kër gee mën a fay yow dégg nga toog fal lii sama nijaay xanaa amul ay gardien fii ñu koy rosé li kii gay bu subaa jàmm sala ñu sotti lu tane yi nga xamante ne ñun ma wóor na fii naa damay rooru ngeen suñu tane yi andiwaale nañ ko daal mu ngi si saag waaye ñu rosé lii la daa dee lii maa ko bopp ne xoola ni mu dee salaamaaleykum kii xanaa keme ko fi sa waay yemal kii moo ko tax loolu ñun suñu biir yi dara nekkatu ngeen bu leen ma rus loo lii du koy lekk wala waay lii kenn lekku ko o yemal baax na ma xool kuy dox ba yar ndox nga war a toog doon nijaay bu leen nañoo jaawale kër yi nga wax ñu ma xoolaat kii tablette bii kay moom la bi waaye bu leen fii la jaay si biir nga defee fi kilifa yow tamit nijaay déet mbaa mel mbaa comme la bu fura ñu ñëw ñu ñëw de bismillah salaamaaleykum waay fii la sunu nijaay ngom waay sunu bajana ngom sunu bajan indi ndokoli sunu bajan indi ndokoli sunu bajan indi ndokoli toog leen xanaa sunu ngom na buy sama ndey sama indi yow sa doomi toog leen ay toog leen dogu lii ala ma tabe toogal leen dogu waay jaata ngi waay jaata ngi man lan ma yow kii ala nga nga raxasu wax dëgg raxasu bàyyi nak di ke xif jóge de ka de fa ngeen jóge ni mu sori asa buy ay yow da nga réew de am nga yar ngay jax
mbaa sunu ngeen si yoon wi rek. sonn nañu moom. yow ku wax sonn moom. dafa sori de. waaw kii laa doon wax. kii ba ma koy gis loolu dañu mag suuf kii. Modou Modou nga def ni kii yow kii garaawul de ah. ñi ma yor ko gën a baadoo fu. ñëw di lekk. yow da ngay jaxal suñu ndox yi. benn rek ñu jël yow. ku ne benn la wala. ku nekk ban kan ngay si. yoo xam naa sa kanam gi ni ma ko gisee nii. kanam gu siis la yow xam naa. kii la wax suñu jabar yoon la yow. waaw kii mooy sa jabar yooyu yàlla non waaye nag du léegi da ngay xaar ba mu màgg. dañ ko may nit ki soo ko xamoon nga koy wax. yow da ngaa Sabala sabala xaala xëy na. noppi wax dara ba ma fekk ko ci biir. wax dara man naa ko fekk ci biir. yow nag résulté na ma de. résulté na ma de. waaye garaaw kii am na bi yar kii war ngeen ko yaraat. noppi. xale la daal. Cas man suur naa cat suur damay suur. bul suur waay ndogu leen. ndogul. bàyyi ko baat. c'est que suñu jaay ba ñu juróom léegi kenn mënu ko wax baat bu mel nii. lekkuma suur naa kay. man gi doon naa ne Doudou xiif gi ma xiif. ñëwal nga dem tikki maam yàgg. jox leen ngeen tikki maam. ñu ndogu yow ngeen tikki maam de. yow dañoo sonn man dañoo xiif. waxul toog leen du ngeen toog. sax dama gërëm waaye yow Cas ba loolu. ma lay lekk de. foofu kafe dama gërëm rek waaye. waa dem leen bu ngeen ñëwee. da ngeen ñëwee indi seen ndogu. yow ni nga siise. xamul ni ñu fa nekkee ñu yore ñu di ñu wax rek di wax rek. xoolal kii yow daal yaa ngi bëgg a siis de. dañ xam nga lan kaay ay cuuc si nekk ay cuuc. bu ñu ko yàqal ay cuuc si nekk dañu ko bëgg a yàq ay élément léegi tikil mbaa mi man si caat laa jëm. ke sëñ Bamba demoo si caat. lu tax doo dem si caat. xaar maa ngi tiki. yow booy yow. tigil sama bind bari mi ñëw ñu tigil. da ngay wan ne sama mag dama laa rus moo tax dama lay bañ a door de. tigil ëppoo ma doole. waaye tiki. tigil booy tigil. door yi ma la doon si àll bi xanaa ngay bëgg a fee. loola passé na loo passé sur la passé. waaw baax na xëy tikil man mënu maa tiki foofu. nga mel ni bi yéegee ab yàgg yow nii. yow loo baax. tigil naa fii colal foofu. yow loo barke sëñ Bamba xaar fii nag de la ay baa bi leen la doom ji mool nañ ko bàyyi ak man. déedéet ndax loo gis mas daal bu aduna def loolu xam kay ma wax la. commencé noppi tigil. man xam am na benn xale bu ma gis bi ñëw fii si Réfane. Yaakaar naa si koñ bi déglul xam naa ne xale bi soriwut fii léegi da nga may béy kii après ñun su subaa suñu génnee taxawaalu xool booy boobu après moom may la booy boobu. may sa mag da ngay wax da ngay xen ma ne la fii kañ. yow nag mosuma laa fen ba defal loolu rek. nekkal nit wala nga ma may la ko yow man gis naa ko. bal ma jox la kooku rek bal ma jox la kooku. tigil